Yalla lay wax de mune yalla moy wax ko xamne kep
Lan la mam ahmad nak denkane
neena den kaalawi dal moy suratul anfal te kep ko jang suratul anfal te deggu ko di nga xamni doyna sepp ñen kaalu mun leen ren lu reey da ahmar nga ni leen ren lu reey dina am bo maam taala mi ci mak bo maam taala mi ci mak ñi nga ma nga am fa de reey ñi naan mi ngi tollo fa reey nga kon duñu won ay magga kon duñu won ay magga motax ak mbax koy xare motax ak ma kep ko koy xare magga bo sañ bo tagal do ci jot bo sagal do ci jot xamou diga magga xamou do xam diga magga mo do magga mbax kenn duko xare ma bo ngi neena kenn duko xare magga na ñepp jam na ñepp jëm ba muy mag muy ndaw ndax yalla nu ba ndax yalla nu tax ñu ñepp Mamma Dike yalla teel ko jox xam xam yalla teel ko jox xam xam ñu fétal ko daara ñu fétal ko daara ma europenda ku baxoon ci rew ku baxoon ci rew wala nga tekki wala nga am juddu bu rew wala nga am masabari mbokam nga won ñu fétal ko ak aduna bu ki yor aduna ki yor daara goor bi ma feex ba ma wut yalla waye kilifa ko gën yorul dara yorul na ko yor la mëna na kenn ku nek yor lam mëna yor yorit lam wara yor yorit lam wara yor baye kilifa gi nak mu feex mëna jaamu ji yalla non lañ nek mam ma dikke mom sam fi dara sama baye bok ci dongay wajuram mam bu bakkar ci fer bok sa dongay mam ma dikke Dongay bare bare ba amna ño xamne duñu mëna jang bis bu nek am ño xamne bis bu ne ñu jang ñu bolé sama baye ñinga xamanteni lu daara di xat bis bu nek di len jang mu bolé sama mam Boubacar Cissé té du dem aldarba tay mam Boubacar du dem aldarba du demit dimanche ba dongay ñew ci mamadou ba dongay nak waxu ñew ci mamadou ke ba dak ñuko dano jaxlé ñuko ñu dal dano jaxlé Boubacar mi du dem aldarba du dem dimanche du jenn bindu ñu dem aldarba du dem dimanche tay jenn bindu mune de ngeen di taxat mune yeen ñepp de ngeen di taxat mat ko ci way am am na fu ngoy jaaro Boubacar nak bu de genn mat fi la koy jaaro sama giin fi la koy jaaro motax mom la jox na genn mat gi Seigne Modou mi tay mune Seigne Modou fekk lo tay mi tok jotay bawo seenu soxna simu awaloni mune mam Boubacar Cissé moko jur soxna soso hujja ko jur aminta ko jur aminta mam Ahmadou Ndar Seck radiyallahu anhu moko jur Tabarakallah kon jima saxna wala bok njimbeur ga jeb Tabarakallah yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yalla beugé deugeral yonent yalla muhammad ñent sahaba yeb ay mbokam lañu bi ay gorom laqarnu afana muqiratin imam ju wax muqira wa atihan inda murrata faruhan bika'bihim amalim bila sakin adin tahaya bisaybata amdi sallallahu alaihi wasallam mom yonent bi yonent yalla muhammad ak usman ibn affan ñu day ci muqira ñu day ci mam mu wax muqira atiya abou bakkar di sayyidna abou bakkar ñu day ci murata ñu ngi day ci mam mu wax murata di sayyidna umar ñu day ci kaab ñu ngi day ci kaab aliyun ñaari baye bokku seen ñaari baye ñoo bokku day baye Muhammad yonent yalla Muhammad denc doomu Abou Bakar Muhammad denc doomu Omar denc doomu Omar Ousman denc doomu Muhammad Ali denc doomu Muhammad denc doomu Muhammad setan yalla organiser moy xolani yalla organiser bolé len ak bok bon nap ñu di gor ba paré ñu di ay gor motax bi yaronti sallallahu alaihi wasallam bi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bi khadijatu genné aduna yaronti bi tok na wér ak fukki fan denciul soxna sallallahu yaronti bi amul nday amul bay yaronti bi amul bay amutul ma yaronti bi amul ma amul rak yaronti bi amul rak amul soxna yaronti bi amul soxna Abou Bakar yeureum yonent yalla Muhammad ci wetami Baba Aïssa ni am juroom ben at jumuma de moni jumul juroom ben at la Aïssa am Abou Bakar yeureum Mustafa Babakar yeureum yonent yalla Muhammad wajal Aïssa bamu
Je ne sais pas si tu es un homme. ndax bëgguma sa ba gis Aïssa ndax bëgg yëneent Yalla Muhammad gis Aïssa bi Aïssa ñëwé sukku ramuti Mustafa ramuti yëneent bi ñëw jox ko tandar ma ñëw jox ko tandar ma sama bay neena ne ko bay Muhammad sama bay Babacar ne li la am ñu dal la am soko xébu bu fekké xéboko mu may la ko mu may la ko ko neel sa bay yëneent Yalla Muhammad dal ni Aïssa neel sa bay Yalla xébu lu Yalla xébu lu Babacar dara bu ko xébal man yëneent bi duma xébal Babacar dara ma ngi diglu ni way ne ko ma ngi diglu ni lu Yalla bi Aïssa mo ne fi dajal ñun ñi mo ne fi dajal ñun ñi
ñu ñi fi dajé ñepp ñu ñu ñi fi dajé ñepp lo rek do fa dajalé ñaar mo fi dajalé yalla nañ fi jël ngeen wa yalla nañ fi jëlé ñun ñepp ngeen bay dëgg nañ la mu né bay ko ñu bokk mom bay sëriñ goré na lool bay taal sëriñ Modou Seck ñoo ñu bokk sëriñ Modou bay dëggal na kat bay taal go tabarakallah bay Abdul Aziz si bay Abdul Aziz si baradallah ustaam baradallah ansaamu fil janna dama dem Dakar dama dem Dakar dem diko ziyara dem diko ziyara mu togal mu ni ko togal mu tok mu tok wa dama wo sama njabot mu ni ko dama wo sama njabot gi buñu def waxtan buñu def waxtan bëgg nga fekk waxtanu bi ñepp dajé bi ñepp dajé mu ne leen mu ni leen ci wa wande kenn nekkatu ba ñun ñepp ñoo ngi Dakar tay nak ma bëgg kenn ci yeen dem yori daara baama bayileen fi dem yori daara ci man Alak Abdou ñol señ bay Abdou mi na señ Abdou mi ni ko bay na ñepp tok ma dem yor ko manam yor ko mu ko soko yoré mu ko boko yoré yalla yor la fimu nekk ni daara ja sawiyaba Alhaji Mansour Alhaji Abdou lepp ci loxom kon daara amna solo kon la ko bayam waxon amna señ Modou jeureujeuf señ Modou gor gui neena jeureujeuf señ Modou jeureujeuf señ Modou gor gui neena jeureujeuf li man nako fay yenn mu ni man nako yendo ni ma xame gor guma ak lama sa xam ni ma xame mamadou dikke ak lama sa xam min jottu denc bayul njabot ak lama sa xam kër go dugg Amar Mam ko bëgg gis rek xaar ma ci neegu yalla ni mu leen neeg bo xamanteni waxtu wo demé fekk fa borom lo fa def mu gis ko sa noppé mu fay la jakk rek mo fa am mu neegu yalla neeg bo xamanteni waxtu wo demé fekk fa borom lo fa def mu gis ko bo noppé mu fay la jakk rek la mu sabane yonentibi man la simal masjid kep ko len gis mu takko jakka ashadu annahu mu'min na ngeen seen ni ko ak julit la dab julit maqam bi ci gëna maqam bi ci gëna re fa lillahi isad mu ni tebb nga yalla ay borom wal rasuli ak yonent yalla muhammad al mu'min ak julit yi kon bu yalla jele sayyidna muhammad dem yow ba nga xamanteni ya sa top di jël am nga ciir ci ciir bobu rek julit ko mom sanga bi mu dikke dama fekk bay cheikh ci biti dama fekk bay cheikh ahmed ci gan ci biti mo nuyo ak mom mo nuyo ak bay cheikh mo nopi ni ciowli bari mané nopi len mo ni nopi len ñu ta nopi man nopi mo nopi Yaronte Yalla Muhammad neena bepp julit mu faatu ñu jangal ko ginnaw fatiha qul huwallahu ahad junni yoon ak ñaar mu dem aljana sel bo passeport rek mu ni setal bo passeport bepp julit mu faatu dem julit ak numu mëna mel ñu jangal ko ginnaw fatiha junni qul huwallahu ak ñaar mu dem aljana ñu téwon tay sa bop ci tribunal rek di laaj million bala nga tudde di nga wëri million yaak say bop ba am ko ndax mu jogé fo ku dugg ci ba mel di xaar kenn xamul kañ la ñu la so défé li ñu déggal ko sétara galan ko ba defoko wala tayel jaru ko Mangi jéggulu ñep Seigne Modou jërëjëf mbolam itam ngeen japp ne namon na ñep Seigne Modou jërëjëf nit ñi ni ñuy yiwé ni ñu sellé ni ñu labé alcorane di ñu doon jang jugé ci yalla ya ci yonent yalla muhammad ñew ci ñun muy bénn téré té ñent tiyaba am yu amul condition ngeen déglu mbax mo ñent tiyaba yu amul condition la yalla def
boy xol kamil alquran boy xol kamil alquran xamoo ci ben arab mo lire ben arab waye nga ni li da waye nga ni li mati moy lettre bi nga moy lettre bi nga xamanteni yalla joxon mom mom la yalla joxon yenen ci yalla muhammad mu bayiko ak ñun xaw mu am lettre xaw mu am lettre nga demut kamil nga demut kamil jot sa lettre jot sa lettre nga tek ko fe nga tek ko fe xamoo ci dara xamoo sa dara nga diko xol nga diko xol dou lay bindal dou lay bindal tiyaba sans condition seta lol rek seta lol xamo dara ci tere bi jango ci dara waye lettre bi waye lettre bi de mom lañ joxon mom lañ joxon yenen ci yalla muhammad amna lettre bi mako tek fi diko xol diko xol ñu lay bindel tiyaba sans condition nga dem ba makka nga dem ba makka tal mukarram ngay xol kaaba bi tawafu julliwo julliwo ñu lay bindel tiyaba sans condition ngay xol kanam borom xam xam contane ci mom xam xam nga xam xam ba ñu lay bindel tiyaba sans condition ngay def salatu ala ngay def salatu ala nabi donte yaangi janaba ñong lay bindal tiyaba sans condition ko nak ko muccul yawa kon nak goor bu ñu la dal ko muccul yawa bunti mucc kay ba bunti mucc kay ak ba ci li gëna jaxé li gëna jaxé té ñun ñëp ñu koy jël ñun ñëp ñu koy jël bis bu nga joxé départ bis bu nek nga joxé départ lu ko gëna jaxé lu ko gëna jaxé amul ci koko deful sa kër ko deful sa kër tass lu jafé la lu jafé la bis bu né bis bu né mo xey joxé départ té yaangi def pexé té yaangi def pexé mu né pour def lolu pour def lolu defa pexé mu né way defa pexé mu né tu yépp ba waxtu yépp diko julli nga diko julli waxtu yépp ci waxtu yépp diko julli diko julli sa mbolama diko julli diko julli ci la ci la bonne paix bonne paix julli ci mustafa julli ci mustafa bonne paix cher sey mbokk bëgg leen bëgg leen ñu bëgg la ñu bëgg la sa dëkk neex lofi iñan iñan ni lofi iñan iñan ni mëno ci wërsegam dara mëno ci wërsegam dara mëno ci dundam mëno ci dundam dara mëno ci xewalam mëno ci xewalam dara wa yene ko ko rek ngeen bokk yeen ñep assalamu alaykum assalamu alaykum yalla mu ngi rek tontu ñaan fi waye dama bëgg bu jàngé xadmu bi waye dama bëgg bu ñu jàngé xadmu bi ni ni allah ta'ala mo ngi ñu baye xal ta'ala ñu agalé ci waxtaan ñoom ñu agalé fo ñu waxtaan la contante lool la baay goor bu seen moor ñu la am la contante lool ci moor la ñepp nak dina ci ak teew mo ne dëgg na yépp ci sa teew dëgg na yépp ci cadeau yi bëgg na yépp ci cadeau yi dem bit ni la woon mo ne dem bit ni la woon sa mag ñaa sa mag ñaa dina ande ak mag ñaa yi dina ande ak mag ñaa yi ni rek la woon yalla na yalla do len buddal sa fa do dina wer tabarka yalla ci yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dekk ni sir mo ne na yalla ci yalla do jamm tabarka yalla ci mo yalla yalla dina deppale mo no nepp ngeen ni mo xam ngeen ni yalla maam ci nu bok yalla maam ci nu bok alayhi ta'ala wax ni baal habi ta'ala wax mo waré la xat dem sa borom ñoñu boole won ñoñu boole won jox leen lim leen jox jox leen lam leen jox ñoy ñoña rek mo ni ñun ñi ñoy ñoña jëw mel na leen ko bëgg mel na leen ngay toy sa bop da ngay toy sa bop way ñoy nañ bo way ñoñu nañu boole won rek ko war lo rek mo ñu war boole war ci bi mo ñu war ci bi mo ñu war ci biti te leral nako te leral nako kenn ci ñun kuma kenn ci ñun kuma yeena nga amel sa morom yeena nga amel sa morom sa aju fajo sa aju fajo sa da jiss mo ci dara la nga amel te nak mo sa def mo sa dara man nga ci rafet lool nako deug yalla man nga sa rafet yeena ji te yeena ji nak kenn lañu dara kenn lañu do fi dara tan ci am ci am ci am yalla yalla ngi dimbal yalla ngi yalla gëna dimbal la ko yoon ci yalla muhammad lool ngay wax bo su mo ne lool ngay wax kero samedi ni tay kero samedi ni tay jabor gogo nga xamni jabor gogo nga xamni jabor gogo lañu bayiko sam jabor gogo lañu bayiko ni jabor bu jigen bi moy jabor bu jigen bi di seti sama bayi di seti wajuro seti bayi bokkar na ci bi seti bayi bokkar nek ci bi wetal ñu seen bop wetal ñu seen bop ñom jigen ni ñom jigen ni waccel seen maam waccel seen maam alquran alquran karim ñoko ubbi seen bop ñoko ubbi seen bop ñoko mul seen ñoko xatmul seen bop ñaanal seen maam ñaanal seen maam kon lañ la mag ñu sekkol kon lam mak ñu sekkol tabarakallah tabarakallah ñom ya nga ca ñom dara sa legi legi ci bu yag ba tay ci bu yag ba tay sa bu bis bu xewere sa bu bis bu xewere ñen fukki ñen fukki yaas ñi ak ben ñen fukki yaas ñi ak ben ñepp bu ñu jamo yalla ñepp bu ko leen jangé
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما سرقت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المسؤولات وكفر بتلاوتي عنا سيئات إنك مجيب دعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوب عنا ما كان بتلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأمين على خير ما أنزلته أو ريب أو كفر أو ضيق لسان أو وقوف بغير وقت أو إدغام بغير مدغم أو إرهال بغير بيان. فاكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل أرحال وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والخلف واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والآمان. ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان ونبهكم قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب الخبر ومن سؤال المنكر والنكر ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث واعطي رخابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسخر ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وارزقه جوار سيدنا معاذ عليه الصلاة والسلام وارزقه جوار سيدنا معاذ عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنتنا آمين. اللهم اجعل أنيسنا في رؤيته ومصاحبنا في رؤيته ومصباحنا في ظلمته ودليلنا في حيرته ومنقذنا في فتنته وعصمنا به من زيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة أجالنا وحقق بزيادة أعمالنا واقبل بالعافية قلوبنا وأسهالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا واصبغ سجال عافيك على صلوبنا واصبغ سجال عافيك على ذنوبهم
وصلوا على سيدنا وعلى سلوبهم ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك سورنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات ولروح أبينا وحبيبنا وشيخنا ولروح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأحبائه كلهم أجمعين ولروح جميع المسلمين والمسلمات والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فغدرنا كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا سيدنا والكرام إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد وفاتك ما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة صلاة الفاتحة اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم لك الحمد ولك الشكر عليك وعلى كل اللهم لك الحمد ولك الشكر عليك وعلى كل اللهم لك الحمد ولك الشكر عليك وعلى كل اجعل هذه المصحف الشريف هدية واصلة متصلة الى المؤمنين جميعا الذين كانوا يعيشون تحت الارض والى الذين كانوا على الارض مرضا او حاجة او مهمة او كل حاجة على وقت حواجبنا جميع الكتب اللهم صل على سيدنا الفاتح ما اخر والخاتم ما صبح الناس الاخر والهدي الى صادق المسلم ولا اله الا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين